dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan soxna Jaara. dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan soxna Jaara. soxna Jaara bégal nga àddina wóor na yaa nu jox Seyxi Bamba jaama Jaara. mbokki téléspectateurs yi doon ànd ak ñun fii nii ci Porokhane ci guddi àjjuma gi am solo nga xam ne ñu ngi ko fi doon amal ci jiitalu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bu ànd kook kilifa yu bëree bëri dégg ngeen sànq kàddu yu am solo yi nga xamante ni Serigne Fallou moom Cheikh Mamadou Bachir nga xam ne moom la fi Serigne Mountakha Mbacké Bachir yabal mu yëkkati fi ay kàddu yu am solo ànd fekk ay kilifa ñu nekk ak Serigne Saliou moom Serigne Fallou moom Serigne Souhaïbou Serigne bi mu mel ni teewee nga guddi àjjuma gi dégg nga soññee fi am dégg nga xas yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi yan kàddu nga yëkkati ginnaaw bu ñu ñaane ba noppi. sant yàlla rek sant sëñ Tuubaa bu baax te di ko def gën a def ab soññee rek ndax sëñ Abdou Lahad daf ñoo mas a wax ne sëñ Tuubaa ni mu def rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba rasulullahi def ko ni mu ko def noonu rek lañ ko war a déem a def suñu kem kàttan te moom day diggam ak rasulullahi mat na junni at ak nangam te teg na jomam ak ngoram ak yitteem ak pësëf ba ñëpp maase ci xam ne ña àndoon ak yonente bi di ko gis day waa këram ak sahabaam gañewuñ ko ci moom. kon nag moom mi nga xam ne barki démb la fi jóge ñun ñii ña àndoon ak Sëñ Tuubaa buñ ñu gañee dañoo ñàkk jom te ñàkk fu la waaye mën naa bañ a am ku mel ne sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nag nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp njabootu Sëñ Tuubaa gi yàlla na yàgg ko kum soññut dootoo soññ ko mukk ndax fi mu toll ci ay at ak wéram mayetuk ko ak mageem mayetuk ko waaye toujours mi ngi gën a soññ ko di gën a xeeb boppam di gën a xeeb jëfam di gën a jëm ci Sëñ Tuubaa te bolewu ko dara kon nag ku nekk ci yoon wi rek loolu rek war na laa doy ab soññee ndax Cheikh Ibrahima Fall daa wax ne waaraate wóorut fexe ba ku la gis waaru moo ko gën a wóor waaw li ñu fi def lépp nag jëf ji lépp weesuwul sant rek ndax Sëñ Tuubaa ci boppam nee na xasida yeeg wax ji mu wax lépp jubluwu ci lu dul sant boromam aqulu saa tahaddusin bin ni'ami loolu nga xam ne moom la yonent bi sala suñu borom waxoon yonent bi waaw amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu rek la ci Sëñ Tuubaa jublu ñun ñi lépp luñ jëf te am na ci Sëñ Amsatu wax na ko léegi ci ay kàddoom sant Sëñ Tuubaa rek la ci jublu ak yéene jottali ak cantam ak feddle ko laxasaayam kon nag ñun ñëpp nañ ko def soññ rek te wéy rek waaw murid moom moomut ak dundam li ñuy dund lépp Sëñ Tuubaa ko moom buñ dee sax moo ko moom waaw ndax kam doon liggéeyal moom amut fu muy yem ak moom dane ko axdimuhu ilaa duxoolil janna daaril xaraari wal munaa wal minna kon nag ñuy dañ koy liggéeyal ba dee rek dugg ci bàmmeel te ñaan Sëñ Tuubaa sax buñ duggee ci bàmmeel di ko fa liggéeyal wasalaamaaleykum. mbokki téléspectateurs yi li mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon tey ji fukki fan ak ñeent ci mars 2019 di guddi àjjuma ga am solo gi nga xamante ni amal nañ ko fii ci Porokhane ci teewaayu Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ànd kook mboolem kilifa yi waaye it ki nga xam ne moo di xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bachir nekk fii nga xam ne moo di ci Porokhane ñëw ngir fas yéene amal màggal soxna Jaara gi le 28 mars incha allah di leen santaat bu baax a baax di leen gërëm ci ànd ngeen àndoon ak ñun dégg ak ñun mboolem xasida yi nga xam ne jëm na fii di rajas di kuréel waaye soññe yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fii ginnaaw bu ñu laataa ñuy ñaan ci Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bassirou nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moom la fi yabal ngir mu yeewi mbooloo mi di leen santaat bu baax di leen gërëm di leen wala di sant bu baax a baax suñuy cadreur muy Mountakha Ndiaye Gabon ak Serigne Daouda Guissé di leen sant mbokki téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel di sant mboolem ñi nga xamante ni ñu jàppoon ci liggéey bi dig leen dajee ci yeneen reportage wala yeneen i événement yoo xam ne day am fii nii ci Porokhane lépp rek jëm ci màggalu soxna Jaara gi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen fu fi waayi tollu neel amiin ngir mu baawaan ngir mu am ngir mu jëf ba sant fi jaaraay jërëjëf rabbuna jaraw lak baali hakada cheikhina alqadim doomi jaara